mbokk yi yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV ñu fas yéene produire leen ay dessin animé ak histoire ay film yu am solo lool nag mbokk yi bu leen fàtte abonné ngeen activé cloche notification bi rawatina di partage yi la vidéo jërë ngeen jëf si ànd ak Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique. mbokk yi kon ñu ñëwaat ak yéen ci histoire bi di histoire Mariama nekk histoire bu doy waar loolu ndax diggante ki nga xamante ni moo di Mariama ak Kati ak Khadija di jabaru Omar waaye Kati nekk jabaru Ibrahima moom ak Kati mu gënoon am problème. Mariama ak Khadija di jabaru Omar demoon si imam dafa jéem a trouver solution ak yu ñu fa waxoon yëpp léegi problème bi amaan nag mooy jabaru imam bi dafa génnoon di wër kan moo wax imam du ni mel ba imam commencé di changer jikko waaye tamit di jooy yu metti loolee nag jaaxaloon jabaru imam bi ba jabaru imam bi génnoon di wër waa dëkk bi dem ba jàpp ne jabaru imam bi li muy dajeek nit ñi di leen laaj kan moo wax imam du ni mel di leen laaj daal wax ji nga xamante ni moo waral imam di jooy kan moo ko wax ba waa dëkk bi jàpp ne jabaru imam bi dafa dof waaye kii di Kati di jabar si Ibrahima jëloon photo jabar imam bi publier ko sur réseaux sociaux yi ne jabar imam dafa dof ba loolee taxoon ba ki nga xamante ni moo di Mariama ak Khadija di jabar Omar tiitoon ci boobule programme ndax ñoom ñaar ñoo demoon si imam doon ko wax seen soxla imam ne leen du ma ko mën a faj ñoom tamit ñu wax na ko ëllëg yoo nga xam dañu si am pas de responsabilité imam toogoon ba ay xaaju guddi di jooy yu métti lool loolee jaaxaloon jabaram ba jabaram génnoon di ko wër ki nga xamante mooy Kati nag moom moo gën a indi ay problème ndax photo yi mu publié ci réseaux sociaux yi léegi ki nga xamante ni moo di Khadija ak Mariama fas yéene trouver solution boobu noonu Khadija ak Mariama nee na ñoom di leen dem ci Kati laaj ko lan moo waral mu publier yooyu la photo ndax daal photo yi war koo publier benn yoon ak la moo waral mu war koo publier dafa bañ jabar imam bi wala mu dégg waa dëkk bi di ko wax rek moo tax mu publier ko waaye kooku yee di Kati nekk jigéen boo xamante ni jigéen bu bëri caprice la waaye jigéen bu bëri ay pexe la Khadija ak Mariama ba ñu yeggee mu ne leen photo yi dama maa ko publier dama ko publier nag pour ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi ñu teel a jël seen mesure ci jabar imam bi fas yéene faj ko loolu moo tax ma publier photo yi waaye ki nga xamante ni moom mooy Khadija di jabaru Omar nekk koo xamante ni dafa jàng lool comme ni ñu leen ko waxoon nekk ku yeewu lool ne ko ma xool photo yi nga publier mu jox ko mu liir fekk mu ngi ci bind français di wax ne xamoon naa ne jabaru imam bi dina dof ndax imam jubul benn yoon waaye tamit tëddeewul njaaxaanaay benn yoon loolu bind waaye mu ko bind sa kàllaamay nasaraan Khadija ne ko yow li nga bind nii de wute na ak li nga wax ndax man mi jàng naa français bu baax a baax li nga bind nii yëpp su ma ko tekkee fii si wolof xanaa kon da ngay daanu xam waaye ki nga xamante ni moom moo di Kati ne ko Khadija yow daal li ngay wax ni tegoo ko fenn sama téléphone ma jox la ko léegi nga bind sa texte ñëw bëgg ma koy jiiñ léegi nag problème commencé am seen diggante ñu commencé di coow waaye Mariama ne leen léegi balaa ñuy xam ne Kati moom moo bindoon texte bi wala Khadija moo ko bindoon man capturé woon naa ko sama téléphone man balaa ma koy génne nag il faut que ñu woo ay seede ñu taxaw ma ibbi sama téléphone wan leen lan laa si capturé woon ak li nga xamante ni moom nga wax Khadija moom moo ko bind Mariama génne téléphone am waaye wan leen téléphone bi ñu xool waaye dafa bokk ak li nga xamante ni moom la Khadija gis si téléphone du Kati bi léegi ñoom ñett ñëpp ba Mariama woowee ay seede ba seede bi wax ne daal kii nii de Kati moom moo publié photo yi te loolu la si bind ndax gisoon na ko moom itam si réseaux sociaux yi waaye jotu ko woon capturé waaye liiroon na texte bi léegi ñi ne kii nii di Kati dinañ ko yóbbu si imam wax ko ne ko problème bi am si diggante jabar ak dëkk bi lépp moo tax mu gën a siiw kii moo ko waral ndax photo yi daal moom moo ko publier si internet bi ba ñu yeggee imam ne leen man ñii seen problème mënatuma see dugg ndax dañ may yokk ay problème rek li waral mu wax leen ko ne mu ne Mariama mii ak Khadija ñoom ñii ñoo fi njëkkoon a ñëw daan wax ma dimbali leen si problème Kati mi ak Ibrahima mu ne waaye dinaa leen xamal leen Kati mi nitu safara la
Xadija ne ko déedéet imaam bul wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne jullit yi bépp jullit boo xam ne taxaw nga sa wax sa moromu jullit ne ko nitu safara nga, yéen ñaar am na ku si génn di si lislaam. xam boo jàkkaarloo sa moromu jullit ne ko yow yéefar nga, yéen ñaar am na ku si génn di lislaam si lislaam bi. léegi wax imaam bi ne ko kii nii ngay wax de ak lépp lu mu mën a def julli ndax jëf nga ko muy wax baatu seede yi, mu ngi julli, mu ngi woor, bu amee alal mu ngi génn asaka, waaye tamit mu ngi jokk mbokk, mu ngi def lu baax. donte am na jikko yoo gis moom neexul la bu tax nga ne yéeféer la, nitu safara la. waaye imaam bi wax ki nga xamante ne moom mooy Xadija ne ko génnal sama kër, nekkul yooyu amee wax lu yàlla jàngale wala lu yonent bi jàngale. Xadija nekk ku dégg ndigal loolu, waaye nekk koo xamante ne dañ koo yar mu jàngi diine, waaye nekk koo xamante ne ku respecté mag la. génn ba mu génnee Mariama wax ki nga xam ne mooy imaam bi ne ko comme dàq nga sama xarit bii de, ñun ñaar ñoo bokkoon di ñëw benn soxla lañ amoon, kon moom bu demee man mënatuma dem man kese, kon daal bàyyi rek ma dem ñibbi. imaam bi ne ko yow comme kii nga àndal mën ngaa génn nga dem. Mariama balaa muy dem mu ne ko imaam maa ngi jégalu de, waaye ànduma kii, waaye dëgg laa àndal, te kii lim la wax nii de weesuwul dëgg. waaw te yow imaamu dëkk bi nga, yaay suñu njiit si lislaam, tey jii mënoon nañu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaa ko teewal fii si dëkk bi, kon nu mu doon doxalee ak li ñu la jàngal ci téere yi nga la na ko ci fee génn kër gi dem. waaye ki nga xamante mooy kat yi moo fa des ak jabar imaam bi ak imaam bi. imaam bi wax kat yi ne ko yow de maa ngi doon wax ni sax jikko ju bon nga yor, waaye dama jàpp ne ñaar ñii yow yaa leen gën, maa ngi lay jéggalu loolu. léegi ki nga xamante mooy kat yi génn def loolu ndam bu rëy, dem ba si Mariama ak Xadija ne leen imaam de wax na ma ne ma xanaa man sax man maa leen war a gën yéen ñaar parce que yéen jaru woo leen. Mariama ne ko ku gën de wax dëgg fa yàlla moo ko xam, buñ ma waxoon tamit yaa ma gën du doon lu ma métti ndax sama moromu jullit nga te yéene naa la nga gën ma. mu yegg si Xadija dem ba koy wax Xadija ne ko yow yaa ma gën fuuf, tollu ma la sax si catuwee. waaye kat gis ne gars yi ni ñu koy araftoo gën kaa rafet ay kàddu, waaye gën kaa mesurer seeni parole. kat yi loolu commencé ko jaaxal. mu ñëwaat si Mariama ne ko man de dafa am lu ma leen bëgg a laaj ba xam seen wax jii nii da ngeen kaa wax ngir gëm ko seen xol, wala da ngeen kaa wax ngir bëgg ma sànni si àll bi, maanaam ngir bëgg lëndamay sama xel. Mariama ne ko déedéet, luñ la ko wax de seen xol lañ ko tubbee, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne jullit mënul gëm yàlla benn yoon lu dul ba dafa gën a bëggal moromu jullitam lu mu bëggal boppam. lépp loo xam ne yéene naa ak sama bopp bu mën a ko bëggalul sama gëm yàlla mënul mat, loolu kese tax. waaye ki nga xamante moom mooy Xadija ba fa kat yi yegg si rek commencé wax ak moom mu ne ko li la Mariama wax de si hadis sàngam la wax, mu ngi si téere sàngam wax pas sàngam, waaye tari ko hadis bi si version arabe ak version français. léegi nag kat yi si jëm boppam moom bëgg na delluwaat ginnaaw si jikko bi nga xamante ne yor na ko, waaye dañuy faral di wax ne oto lu borom am yéene dawal ko bu moteur bu baaxul rek du yomb pour mu dawal ko. te kat yi li muy jëfee dafa nekk lu ñu koy yaraaleel, ndax ay waajuram ñoo ko moñaale lool, te kat yi si jëm boppam sax bëgg na waaye xolam moo nangoogul. ñuy wax ne xol lépp loo xamante ne dem na ba bëgg ko ba dem ba nuur si pour mu génnaat si du yomb, faaw yàlla jàpp si. léegi nag Mariama ak Xadija ñoo ngi def seen kéem kattan pour delloo si kat yi, waaye kat yi si ñoom boppam bëgg na waaye xolam moo nangoogul. léegi nga xam ne moom mooy Ibrahima ak Omar ñoom ñaar ànd neen tàggu ki nga xamante ni moom mooy kat yi ak Xadija ak Mariama ne leen dañoo bëgg a voyage. Mariama ak Xadija ne leen dem leen, waaye kat yi wax Ibrahima ne ko boo nar a dem de da may yóbbaale wala nga bàyyi ma fi temps si xaalis, ndax comme moo waxoon nañ leen kat yi dafa nekk koo xamante ni ku bëgg xaalis waaye ku bëgg àdduna la. Ibrahima ne ko man de yoruma fi xaalis, xanaa nga bàyyi ba ma ñëw. waaye Omar araftu Ibrahima ne ko déedéet, pourtant xaalis bu ma dénkoon de mu ngi tolloon 100, na nga bàyyi rek ma jox ko nangam, lu ci des nga passé ko, buñ demee li nga yor nii dina la mën a yor ba ñu wàññeekuwaat. comme waxoon nañ leen kii di Omar
dafa nekk koo xamante ni ku muy defal ku nekk rek moom du si bëgg feeñ waaye du bëgg yow tamit ñu xam ne moom moo la defal. Omar ba mu profité kàddu gi wax kati ak Ibrahima wax Ibrahima ne ko xaalis bi daal na nga fexe ba li ma dénkoon mu ngi toll si temps na nga bàyyi rek nga jox ko lii lu si des nga yóbbaale ko buñ demee ba fuñ war a nekk li nga dese noonu rek dina la mën a yore bañ wàññeeku. waaye Omar konte xaalis bu takk jox ko Ibrahima ne ko jox ko lii li si des mën na laa yor bañ wàññeeku mu jox ko Ibrahima téye xaalis bu xaw a yàgg di xool Omar ay rongoñam di tuur muy joojooyu métti ndax foofee xolam tooy na waaye kontaan boo xamante ni xamul nan lay fayee Omar mii di xaritam nekk xarit boo xamante ni fu mu jaaxlee rek mu dimbale ko te yàlla tax waaye di si nangoo feeñ benn yoon. Ibrahima jooy métti waaye yëg di xaalis bi jox ko ki nga xamante moom ay kat ba mu demee nag kat mu ngi xool lan la Ibrahima waroon a jooy foofu commencé nag di jéem a gëstu ndax Ibrahima xaalis bu bëri boobu mu ko jox dafay yeggul su xolam kat mu ngi xalaatee foofu waaye ba mu demee si ki nga xam ne mooy Xadija ak Mariama di waxtaan ak moom ñu ne ko nekkul loolu da nga war a rafet njort su moom xam ne daal foofee muy jooy am na lu tooyal xolam te loolu nag nekkul si suñu xel nekkul suñu xol kon nañ xam ne daal lu rafet la waaye taxul benn yoon kii di kati nangu loolu benn yoon musu ko nangu. léegi Ibrahima ak Omar dem nañ tukki am fa 2 mois ba ñuy wàññeeku nag day yëg benn xale bu jigéen boo xamante ni boo ko xoolee si jëmmam mënoo xam ne kii xale la wala mag la mu téye benn téléphone am taxaw si digg yoon bi waaye tamit di manipuler téléphone am. Ibrahima ñëw ba jub xale bu jigéen bi nuyu ko waaye faalewu ko. Omar yegg si xale bu jigéen jaar si turu Omar ne ko Omar mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. Omar jaaxle si loolu ndax Ibrahima nuyu na ko waxtaanul ak moom te Omar mii xàmmewul xale bu jigéen bi dëkk ba amul fenn fu mu ko xam la moo waral xale bu jigéen bi war a xam turu Omar. Omar ne ko maa ngi si jàmm waxtaan ak moom jàmm sant ak moom mu ne ko dama bëggoon rek nga jox ma sa numéro téléphone. Omar ne ko loolu mënul nekk parce que man xamuma la. waaye lu gën a yéeme xale bu jigéen bi dafa wax ki nga xamante moom moo di Omar ne ko boo bëggee moo wax la sa turu papa ak sa turu yaay bu bëggee tamit moo wax la sa turu jabar waaye moo wax la jabar Ibrahima mi nan la tudd boo bëggee tamit moo wax la sa rakk nan la tudd. Omar ne ko wax ma dégg mu jaar si tur yëpp képp ku nekk sax mu wax la ñaata at la am. Omar ne ko kon yow de am na loo xam si samay mbokk waaye man maa la xamul. mu ne ko man xam naa la balaa ngay xam ne xam naa la dëgg-dëgg jëlal sama numéro nga dem man sax bu ma jox sa numéro boo demee ba toog ba sa xel daal nga woo ma. waaye Omar jël numéro bi ba ñu demee ba si dëkk ba Omar di ko woo tombe ki nga xamante ni moom moo di Xadija toog si wetam waaye ku jigéen kooku ba ko Omar jotee mu ne ko waxal Ibrahima ne ko jabaram boobu di Kati lu war a tax mu jub waaye mu nekk koo xamante ni kuy def lu baax la ci sama loxo la nekk. te Omar jàngal nañ ko ne ko lépp loo xamante ni am na rek yàlla moo ko mën a def waaye yàlla moo ko mën a dindi waaye yàlla am na loo xamante ni da ngay jaaral su loxo doomu aadama waaye Omar taxul mu xalaat ne yàlla daal léeg-léeg dina jaarale ay mbiram ci loxo doomu aadama. Omar gëmul xale bu jigéen bi benn yoon ne ko daal fii lépp lu fi am yàlla la luy deñ yàlla la lu ñuy def yàlla la. ne ko daal dajee buñ dajee sax boo xoolee dëgg kéemtaan yàlla da see feeñ ndax yaa ngi nii jaar samay turu mbokk yëpp te man mosuma la xam loolu rek kéemtaan yàlla kon loolu yàlla la soob. waaye ku jigéen ki ne ko kéemtaan yàlla bi nga doon moo waral kéemtaan yàlla nekkaat si sama mbir ba yàlla dogal ne kii di Kati pour mu bàyyi jikkoom yu bon yooyu wala jikkoom yu ñaaw yooyu ci sama loxo la ko yàlla jaarale. waaw war ne ko lan laa mën a taxaw si lan laa mën a sukkandiku ba def ko ay preuve mu ne ko li nga mën a sukkandiku ba def ko ay preuve mooy man li ma la dajee ak yow wax la say mbokk te mosuma xam loolu rek doy na preuve. waaw ne ko de loolu doyul ma benn yoon parce que nit mën na laa wax samay mbokk wala yow nga xam samay mbokk te man xamuma la. kon jigéen gi ne ko léegi comme man nekkuma seen dëkk maa ngi jokkoo ak yow téléphone boo bëggee ma waxal kay loo añee. waaye ki nga xamante ni moom moo di Omar ne ko waxal lan laa añee mu ne ko añee nga dama daa te ba nga añee tamit
ba nga raxasoo pare kuddi gi joxoo ko sa jabar yow yaa dem dugal ko sa bopp fu ñu teg kuddi gi mu ne ko boo bëggee ma wax la ba nga añee ba pare ba ngay naan ban côté nga jublu mu ne ko ba ngay naan toog nga waaye da ngaa jublu penku te loolu sax nga gën a bëri li ngay def waaye Omar commencé ko gëm ne ko kon li nga wax nii daal man gëm naa ko léegi nan la ñu mën a def ba nga changé jikko kat yi waaw mu ne nu ma mën a def ba ma changé jikko ki nga xamante ne mooy kat yi il faut que man ma ñëw si dëkk bi waaye su ma ñëwee si dëkk bi il faut que Ibrahima takk ma Omar ne ko loolu du ma jël responsabilité bi parce que Ibrahima moom mooy bëgg bu fekkente ni bëggu la du ma ko wax mu takk la waaye bu la bëggee tamit te ki nga xamante ni moom mooy waajuram nangu rek te say waajur nangu dinañ la mën a may Ibrahima waaye ba ku jigéen ki ñëwee ba si dëkk bi ñu dox loolu ba mu sotti ñu ne ko an say mbokk mu ne man awma ay waajur awma mbokk awma papa awma yaay te musuma koo am ñu ñëw ba si imam ne ko imam kii de dafa bëggoon ñu may ko Ibrahima suñ tukki bi ñu tukki woon jamono ji fi ginnaaw fa lañ dajee woon ba mu amoon sama numéro léegi dafa bëgg ñu may ko Ibrahima waaye buñ ko laajee dane moom musul am ay yaay musul am baay te musul am mbokk ndax loolu mën na nekk imam bi ne ko loolee de lu mën a nekk la parce que boo doon xoolee li nga xamante ni moom mooy suñu maam Adama moom amuloon papa amul yaay yàlla moo ko jékki-jékki bind ko ni te bu fekkente ni xool ngeen tamit dëgg-dëgg yonent yàlla Iisaa amul woon waajur bu góor loolu tam si kéemtaani yàlla yi la bokk kon kii bu waxee ne amul papa amul yaay lu war a mën a nekk la ndax dafa nekk benn leer boo xamante ne rek yàlla da ko bind rek sànni ko nii bu léeg-léeg mu nekk nit waaye léeg-léeg tamit mu nekk beneen melukaan jamono bu muy nekkee nit nag nar a ñëw jëflante ak nit ñi waaye tamit ki nga xamante ni moom may kat yi ak jikkoom yu ñaaw jikko yoo xamante jëf nañ ko si moom mu nekk jikko yoo xamante ni matut a roy waaye matut a topp mu fas yéene ñëw dindi ko waaye taxul benn yoon donte imaam bi tontu na leen yooyu la tontu waaye taxul benn yoon imaam bi xam ne kii daal benn leer la bu yàlla def si jamono ji mu nekk koo xamante day dindi mbir yu bëri léeg-léeg mu soppeeku leneen waaye léeg-léeg mu soppeeku leneen jamono bi ñu dajee ñoom Ibrahima nag dafa soppeeku woon nit fas yéene jëflante ak ñoom waaye dimbali leen ndax Ibrahima nekk koo xamante ni ku yàlla ku bëri wërsëg la waaye daa mel ni ay buntam dafa xaw tëju te pour mu nekk koo xamante ni day nekk borom alal dëgg waaye nekk ku ubbeeku dëgg-dëgg faaw jabaram nekk ku baax loolu nag Ibrahima mosu koo xam waaye Omar mosu koo xam ku jigéen kooku ñu dajee nag moom mu wax leen ne leen mën na faj ki nga xamante ni wala mën na dindi jikko yu ñaaw yi nga xamante ni moo nekk si kat yi waaye il faut que Ibrahima takk ko imaam bi ne leen li ma leen tontu nii tontu naa leen ko ba pare waaye li ma gën a yéem mooy nan laa war a mën a def ba takk kii bu fekkente ni dafa am ay waajuram yëpp faatu woowaa kon man sax dinaa war a mën a jël sama responsabilité may leen ndax lislaam may na ma ko tegoo waaye li ma gën a yéem mooy kii dafa wax ne amul benn waajur responsabilité boobu daal laa xamagul nan laa mën a def ba jël ko léegi nag da ngeen may 3 jours ma li am téere yu ma liir xoolaat masala yi waaye xoolaat lu si borom xam-xam yi waxoon ma mën a takk sëy bi wala ma mën a xam nan laay def ñu dem toog 3 jours waaye imam bi ñoom ba ñu dellu si waatee imam bi daneen mayaat leen ma yeneen 3 jours ndax xool naa ko waaye ba léegi gisuguma ko te imam bi li muy liir lépp téere yu gis yëpp gisugul fa li nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen boo xamante ni wala nit koo xamante ni amul waajur nan lañ koy mayee gisul benn borom xam-xam bindu waaye muy wër téereem yi téere bu mu xam rek jéem na ko liir waaye ba léegi mënagul gis loolu ndax dina ko gis wala du ko gis wala ku jigéen kii moom moo koy wan masala boobu wala du ko wan maa ngi leen koy laaj ci commentaire yi képp koo xamante ni tontu na ko ci commentaire yi te daje ak moom di nga am benn cadeau bu duum nga envoyé message si li nga xamante ni moom moo di numéro téléphone bi wala nga commentaire ba pare bind sa numéro téléphone après ñun bu ñu gisee ne yaa ko trouvé Mahmoud TV dina la defal cadeau bu rëy a rëy cadeau boobu nag duñ leen waxagum lan la képp koo trouvé daal surprise bu mag lay doon si yow kon nag bu leen fàtte abonné ngeen activé cloche notification bi rawatina di partage vidéo yi ndax julliti yàlla yi mën see jot ndax yii la histoire nag am na solo lool kon jërë ngeen jëf si ànd ak chaîne bi di Mahmoud TV la chaîne de éducation islamique ngeen abonné di partager waaye di commentaire seeni xalaat si histoire yi di histoire yu am solo lool
jërë ngeen jëf. mbokk yi yegg si leen ak jàmm fii si Mahmoud TV ñu fas yéene produire leen ay dessin animé ak histoire ay film yu am solo lool nag mbokk yi bu leen fàtte abonné ngeen activé cloche notification bi rawatina di partage yi la vidéo jërë ngeen jëf si ànd ak Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique.